jërëjëf mbokk yi ci ànd bi saa su ne ak ñun Johnson 220 ans doomu Sénégal bii di Iliman Ndiaye mi ngi wane boppam foofule ci championship démb ci seen jongante bi ñu doon amal jot naa wane boppam mu amalaat lii di passe décisive attaquant Betis bi di Borjas Iglesias am nañu njort mu ñëw foofule ci Atlético Madrid su fekkee ni kii di João Félix daal dina fay jóge ci lu ëpp 100 millions d'euros. Mirror Sport nekk foofule ca Angleterre moom journal bi xëy di wax ci signature Gakpo bi foofule ca Liverpool ci lu tollu 42 millions d'euros ci fàttali Manchester United moo jiitu woon ci dossier bii de. Lautaro resto al Inter loolu la journal bii di La Gazzetta xëy titré gannaaw bi ay rumeur jubee di wax ni joueur bi dafay daal di jóge moom joueur bi jot naa woo ki koy tàggat di Simone Inzaghi di ko xamal ni dafay desandi. Toujours à la fête loolu la journal bii di l'équipe xëy titré di xamle ni ñii di waa Lens depuis bañ dellusee ci Ligue 1 ba léegi bokk nañ ci équipe yi bokk ci bopp classement bi. Barcelone jël ay gëtam yëpp sànni ko ci doomu Allemagne bii di Mukko bu ñu sukkandikoo ci Sport Moukoko daal dinay rejeté offre de prolongation bi ko Dortmund daal di proposé woon. Alphonso Davies ci Real Madrid bu ñu sukkandikoo ci média bii di AS mën nañ koo xaar ci atum 2024 Real Madrid seen plan mooy ñu xaar ba joueur bi nekk fin de contrat ñu daal koy indi ci seen club boobu leen.